أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysiir méngu suñu mbir jot nañu suñu mboolem càkkutéef ci barke Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko taggee ci tuxfatu ataybul anfaasi nga xam ne démb tàmbale woon nañ kaana li cheikh yi min karamaati qawmin nekk ci nag ba tey ñi ngi tàmbalee fii Baay Ñas di waxee radiyallahu anhu xadama cheikh yi ndëggu sama sëriñ fawqa arxubi xawmin nekk na ci loosu bépp nit ku la xasrin bépp jamono mu ne ndëggoog sama sëriñ daal te du waxee ndëggu maqaamaam ya la ci namm dégg nga mu ne mu ngi ci loosu bépp nit ndëggu bii nga xamante ne sax Cheikh Tidiane mu ngi koy wax naan sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci bépp mag waliyu tax na ñi déggul wax ja di ko jam naan Cheikh Tidiane day rëy rëylu ci kaw nit ñi ba naan ñaari tànkam yi teg na ko ci bépp loosu dégg nga wala yàlla wala aw nit fekk dañoo déggul wax ja su fenk yi du ñuy wax di ñuy léebu lu mel ni ndëggu maqaama lañ ci namm dégg nga Cheikh Tidiane ñaari maqaam yooyu di alxatmiyatu bil qaa'i wal katmiyatu bil kaafi dégg nga moom lay tuddee ndëggu ne sama ñaari ndëggu yooyu maanaam sama ñaari maqaama yooyu teg naa ko ci bépp mbëgg wali amul kenn koo xamante ne jotee na fa dégg nga moom rek moo xuuc ci géej yooyu ba jeexal ko takk dégg nga ba jeexal géeju wilaayatu te du àgg nag ci nubuwatu dégg nga ndax yonent jeex na ci yonent yi salaay salaam moom mooy xaatim nabi inna imaam muslina Cheikh Tidiane nag di dégg nga naanee ci géeju yonent yi salaay salaam di nandale ci géeju wilaaya dégg nga moo tax bàyyi mu ne dégg nga ndëggu sama sëriñ daal mu ngi ci loosu bépp dégg nga nit ci jamono bu nekk siyaadatun dolleeku la wala nga ne sang la saa u aji sax zawaayatul imaami zaawe suñ njiit lii salli jullil tuqbal dana nangu duna sàkkin ci lu amut dégg nga sikki sàkk dégg nga mu ne zaawi ak sama sëriñ nag dégg nga mu ne demal nga julli fa julli boo fa julli rek yàlla da koy nangu ci lu amul benn sikki sàkk nag amul werante fii ci moom zaawe boobu walay sa nekkut mira u werante waaw zaawe boobu amul benn werante dégg nga bépp julli boo fa julli moo xam farata la wala naafila yàlla da koy nangu mboolem ñaan boo fa ñaan yàlla da koy nangu dégg nga bàyyi mu ne radiyallahu anhu min karamaati cheikhina bokk na ci karaanga sëriñ bi di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu teyu ardin lem suuf waaw Cheikh Tidiane yàlla mayal na ko muy lem suuf dégg nga bi ci gën a siiw nag mooy bi nga xamante ne mu ngi ànd ak taalibam bu mag ba Seydi Xali Harazim Brada ba ñuy dem dégg nga Arafat ca Màkk dégg nga dafa ñëw Cheikh Tidiane ne ko ndax yaa ngi jàpp mu ne ko waaw dégg nga mu ne ko gëmmal mu gëmm mu jàpp ci loxom bi rek ñu dal di jéego ñetti jéego rek ak Arafat kon Cheikh Tidiane daan na lem suuf dégg nga yàlla may na ko karaama boobu noonu wa taraakibu ak tëgg al ismi tur dégg nga kayfa yashaawu ni mu ko neexee waaw Cheikh Tidiane da doon tëgg ay tur yàlla ci ni mu ko soobee waaw dégg nga loolu itam bokk na ci ay karaamaam moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu waaye mun a taafat wër na al kahbatu kaaba ga sarifatu aji tedd bi seexi sama sëriñ xadidan ci lu limu waaw yaa habaza baax na zali alxataa u wër ga bàyyi mun a Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wër na kaaba gi dégg nga ay yoon waaw maanaam dem na aji màkka dégg nga ay yoon mu ne wër googu nag dégg nga lu baax la
bàyyi mu ne kashfu cheikh yi wuññeeg sama sëriñ mu taaixu aji dëppoo la alwaraaqiha aji tàbbi la lama la nga xam ne axbara xibaar na a cheikhu sëriñ bi maa bihi nekkut ci al iftiraau ay duut dégg nga bàyyi mu ne sama sëriñ yàlla da ko mayoon dégg nga ab uññeeku kësfu maanaam kësfu mooy loo xamante ne lu nëbb la dégg nga yàlla da ko doon may moom Cheikh Tidiane mu di ko xam di xam yu nëbb yi dégg nga lépp loo xamante ne mu ngi bàyyee ko ci yàlla rek di war a ñëw ci mbindeefam yi rek Cheikh Tidiane da ko doon xam dégg nga moo tax lépp lu mës a wax moom Cheikh Tidiane rek ni mu ko waxee noonu lay nekkee waaw ni mu ko waxee rek noonu lañ koy gisee moo tax ku yàlla may kësfu la moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyi mu ne wastiraaful imaam yi soppandek sëriñ bi kaana nekk na xamiman di matale fii ci moom waaw ni nga xamante ne noonu sëriñ bi di defee di soppandee mbiri dégg nga soppandeku bu mat lay soppandee mbiri waaw lépp lu mu bëgg a soppandi rek nu ko neexee noonu la koy soppandee bàyyi mu ne xam li gëñ naa ko ci sama dund al xadraa u way dëkkee taax yi wal xabraa u ak way dëkkee àll yi kam loo bëri na la ko ñeel min ihaasatin ci xettali moom daal Cheikh Tidiane dégg nga bàyyi mu ne gëñ naa ci sama dund Cheikh Tidiane daan na xettali way dëkkee taax yi dégg nga maanaam mooy nekk ñi dëkk ci bi ville yi dégg nga ak waay dëkkee àll yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi dëkkee ci àll yi dëkk àll yi dégg nga li xaribin aji tumuranke ji waaw mboolem ñi nga xamante ñi ngi dëkkee ci àll yi wala ci taax yi maanaam ci ville bi wala ci village yi dégg nga Cheikh Tidiane dana te ñu tumuranke Cheikh Tidiane dana leen doon xettali bàyyi mu ne kam loxo bëri na la ko ñeel fii xil fi si xaami aji taqoo feebar dawaa u musaafara ko dégg nga mu ne nit daan na feebar bu metti ñëw ci moom Cheikh Tidiane dal di ko ñaanal rek mu dal di wër waaw ci saa si mu tàqal ko ak feebaram bàyyi mu ne kam ahaza bëri na bam teddale al imaamu njiit lii di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu suuqatul qawmi baa doole aw nit waaw bëri na baa doole bu ñëw ci moom Cheikh Tidiane mujj def ko mu nekk ku tedd waaw bàyyi mu ne kam uzilat bëri na ba mu toroxalee nag bi zulmihi ci tooñaange al umara u buur yi waaw mu ne nag bëri na ba mu toroxalee buur yi nga xamante ne nag ñoom ñoo ko doon tooñ mboolem ku ko mos a tooñ rek dégg nga moo xam kilifa nga ak ku munti doon Cheikh Tidiane dégg nga martabam duma na la kam ata bàyyi mu ne bëri na ko ba mu ko dikkalee nag bil xaysi ci taw almarihi muy aji naatal bi jat bin ci bekkoor suwadat aji ñuul la al xara u ali min muhaaliha ci bekkoor ga dégg mu ne bëri na nag Cheikh Tidiane lu mu doon tawal dégg nga àll bi gannaaw ba nga xamante ne bekkoor na waaw àll bi daal di bekkoor bu metti ñax amut dara amatut Cheikh Tidiane dal di ñaan rek yàlla dal di tawal asamaan dégg nga suuf tooy ba mujj nag dégg nga gàncax bi sax dégg nga ba mujj naat taziru dana bëril an nazra lu néew bàyyi wane Cheikh Tidiane dana bëril lu néew loo xamante ne dafa tuuti woon moo xam ñam la wala lu mu mënti doon Cheikh Tidiane teg ci loxoom rek dégg nga mu dal di bëri waaw moo tax mu ne taziru dana bëril an nazra lu néew li masatul cheikh yi ci laal ak sama sëriñ waaw
mbir moo xam ne dafa néew Cheikh Tidiane jël loxoom teg ko ci rek mu mujj bëri moo xam lekk la lekk bu néew te mbooloo topp pour ko lekk Cheikh Tidiane teg ci loxoom rek lekk bi bëri nit ñi lekk ba mu des moo xam ay jur la yoo xam ne dañoo néew Cheikh Tidiane teg ci loxoom jur yi mujj bëri dégg nga ak moo xam jiwu la moo xam lu mu mënti doon loo xamante ne rek lu néew la te ñu bëgg mu bëri di ci loxo Cheikh Tidiane tegee loxoom rek day mujj bëri ba macha allah dégg nga nit ñi jëriñu ci jëriñu boo xam ne duñ ko mën a jeexal. Baay mu ne xam ni gëñ naa ko ci sama dundu tilka kafun booba ne tënk moom mooy loxo waaw fiiha nekk na ci moom tënk boobu asifaau saafara linnaasi ñeel nit ñi dégg nga ci Baay mu ne gëñ naa ko ci sama dund mi ne tënk Cheikhu Tidiane bi maanaam loxo Cheikhu Tidiane bi dégg nga mu ne daan na ci saafara ay nit waaw ay nit yoo xam ne dañoo tawat wala am aajo ñëw ci moom ñaan lu ko Cheikh Tidiane dal di leen ñaanal teg leen loxoom bi rek seen aajo dal di faju ni ñu ko bëggee seen tawat dal di deñ ñu tàqale ko ak moom. Baay mu ne saanoo ñoŋel na ko allahu yàlla xan muhaadin aju noono xasuudin kay aji xañaan waaw Baay mu ne yàlla ñoŋal na ko nag dégg nga ci kaw aji noono yi nga xamante ne dañoo xañaan noonu yi nga xamante ne dañoo noono woon Cheikh Tidiane di ko xañaane yàlla ñoŋal na ko seen kaw ba mu tiim leen ñu ñëpp. Baay mu ne xaaba wet na cheikh yi sama sëriñ al muluku buur yi Baay mu ne buur yi nag dañoo wegoon Cheikh Tidiane dañ ko wegoon maanaam dañ ko ragaloon waaw wala ahdaau ak noon yi itam dañoo ragaloon Cheikh Tidiane luñ koy noonu lañ ko ragale woon ñemewuñ ko woon. dëxootul xadmi ñaan ak aji mottali ji mën a ñaan ak Cheikh Tidiane Sërif radiyallaahu anhu mi nga xam ne mooy xaatimu nabi inawu imam musrina mista baatari sayfi comme daggu jaasi waaw Cheikh Tidiane du ñaane ñaan bi dafay gaaw a nangu comme jaase bu ñëw boo xam ne da nga ko jër dóor ko ci dara noonu lu muy gaawee dagg ñaani Cheikh Tidiane noonu la mel waaw Baay mu ne dëxootul xayri ñaan ak yiwam duunaha yées na ko al anwaa u leer yi mu ne ñaan ak yiwam nag lu baax nag dégg nga moo gën a leer sax dégg nga leer yi waaw moo sut leer yi moo féete kaw leer yi Baay mu ne yarzuqu Baay mu ne yarzuqu dana wërsëgal allahu yàlla ëxla maxnan ñooñ wàccuwaayam waaw Baay mu ne yarzuqu dana wërsëgal allahu yàlla ëxla maxnan ñooñ wàccuwaayam ba dégg nga mu ne yàlla dana wërsëgal nag dégg nga wàccuwaayam sëriñ bi di Cheikh Tidiane wàccuwaayam nag mooy ay waajuram waaw radiyallahu anhum ataahum dikkal na la rëxsu cheikh yi naatangeeg dundok sama sëriñ dégg nga mu ne nag dikkal na leen ñoom waajuram yooyu wàccuwaayam yooyu naataangeeg juddu sëriñ bi ba sëriñ bi juddoo rek dégg nga ba sëriñ bi juddoo rek ñaataange ñoom dañoo mujj am naataange Baay mu ne xam nag jublu na loo ñeel ko al nuqabaawu tànneef yi mu ne tànneef yi nag dégg nga nuqabaawu dégg nga xeet la ci xeeti wàllu yàlla yi mu ne nag dégg nga jublu nañ Cheikh Tidiane Sërif radiyallahu anhu kon nag fii la xasida bi yem ñu ngi gàttuñ li fii di ñaan yàlla lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yal na yiw ñeel ñu yal na yàlla yërëm ñu te jottali ñu suñu mboolu càkkuteef aji dem yi yàlla yërëm leen waaye itam aji dund yi yàlla may leen wër te guddal seen fan ñu ngi ci njeextalu koor gi lépp lu nga xamante ne juum nañ ko ci koor gi yal nañ ko yàlla jégal lépp luñ ci def lu baax yal na yiw ñeel ñu dégg nga waaye yal na yàlla demee suñu mboolem ayib ak suñu mboolem musiba dox suñu diggante ak noon yi dégg nga ak mboolem koo xamante ne rek jóg na pour lor ñu yal na yàlla dox suñu diggante ak moom mboolem koo xamante ne jóge na
am yéene bu baax jëm ci ñun yal na yàlla fekk yu bare bari wa ma zaaka alay aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah